waa ji tëj ndaw si tëj nañ seen bi Aïssatou Juutal Fall tëj nañ seen bi seen YouTube bi tëj nañ ko ngeen yëge ko noonu seen reporter yi gars yu journaliste yooyu mu doon saaga bërki démb laan leen presse de merde ñoo ko 72 heures ñu tëj seen bi nga xamante si nii ci la fas yéene woon taxaw ne day ci xeex ak président Ousmane Sonko seen ba naaw na seen ba tëj na kontaan naa bég naa barke alxuraanu karim parce que seen la boo xamante si nii waxuñu fa luy jëme Sénégal kanam waxuñu fa dara ngay jaayu réewande xamoon nga ne sa bis dina ñëw kontaan naa bég naa lépp loo xamante si nii dal na la ci aw naqar man kontaan naa man bala maa am lu ma neex rek Aïssatou Diop Fall dafa nekk ciy jafe-jafe man boo nekkee ciy jafe-jafe rek man damay kontaan soo nekkee ci lu neex man damay mer man bëgguma ngay am bànneex moo tax tey damaa kontaan danaa bu ma tëddee danaa nelaw ba yandoor tëj nañ seenu Aïssatou Juutal Fall ba ay fu ngeen di juutalantee tëj nañ seen ba ka doon juutalaate convoqué nañ ko kaso la jëm seet bii da ngeen am lu ngeen manqué nag ngeen am lu ngeen manqué tëj nañ seen ba ka doon juutale convoqué nañ ko seenu juutal ba tëj nañ ko waaye yow dawal nee nga France nga jëm da nga doon bëgg a dem France demal France xanaa Cheikh Yérim Seck ngay fekki xam nga fa de moo fi sës